seytaane lii la tontu yàlla ba ko yàlla ne mu génn ci biti. anzirni ila yawmi yub'athun, muñal ma ba bisu dekki ba. te nekkul waxtu bu gudd. nazara moo doon nekk joxe waxtu bu gudd. anzara nag mooy joxe waxtu bu guddul. laajuma waxtu bu gudd ba bis bu ñuy dekkiwaat, maanaam bul ma mbugal léegi, jox ma rek benn waxtu buy tàmbali léegi ba bis bu ñuy dekkiwaat. ci xelu seytaane nekkul waxtu bu gudd. ci xelu seytaane moom mi nekkoon ak yàlla nekk ak malaaka yi xam na ne waxtu bu waxtaan bii di am ba ci bisu pénc nekkatul waxtu bu gudd. kon li ñuy wax ñun ñëpp mooy am nga waxtu bu gudd, yarul ngay soppeeku léegi. weeru koor ak ségul des na weer yu bari, amul ragal. yéen a ngi dégg? kon seen biir bopp ak sama biir bopp dafa mel ni am nañ waxtu bu gudd. bu dee bi di jege si nag léegi nag bisu pénc yàlla rek a xam kañ la. innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. dañuy gis mbugal bi muy lu sori. lu tax ngay jaaxle ci loolu? kon lii ab jàngat buñ ci mën a jëlee la. beneen bi mooy ma boole ko si yenn nit ñi dañuy laaj nañ ma sax yàggul, seytaane koo xam ne yàlla da koo dàq ci biti, ku yàlla génnee te teewul jàng nañ ci kanam ni mënoon na dee Aadama ak Awa, ñoom ñi nekkoon biir àjjana. kon nan la leen mënoon na dee wax ak ñoom te génne woon nañ ko àjjana te ñoom ñoo ngi ci biir? xëy na tontu bi mooy doole bi ko yàlla jox. bu njëkk bi mënu leen jege. benn ci tontu bi la ci ay waxam, daf leen sori, waaye yàlla jox na ko loo xam ne ak waxam dina mën a àgg ba ci ñun te jafewul a xalaat tey. nit ñi tey sori nañu lool, moo ne seen baat yaa ngi agsi ak ay anam. ci beneen jamono bu dul tey dinañ wax ni ay yëfu jinne la. mën naa gis sama yaay ci beneen booru àdduna bi. ci beneen jamono ci ginnaaw dinañ wax ni ay luxus la. waaye tey ak sama téléphone benn appel vidéo lay def, WhatsApp wala Facebook. jàngat bi mooy waxu seytaane mën naa dem fu sori. mën nañu dee ay mbir lu ko yàlla jox la fii ba bésu pénc.